Bonjour, asalaamaaleykum sama gars yi voilà j'espère que yéen a si jàmm moi aussi man it maa ngi si jàmm voilà da leen di jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologie voilà tey astuce bi ñu leen indil dafa jëmaat si WhatsApp voilà am na ñoo xam ne dañuy yor WhatsApp mais dina am connexion bu bari maanaam dina am connexion boo xam ne dina taxaw 4G mais ban problème lañ am mooy bu ñu envoyé message WhatsApp message bi dinañ envoyé message mais message bi du dem comme si que ñoom dañoo am connexion te connexion bi ma ngi taxaw 4G wala seen connexion bi normal voilà tey nag dinaa la war a nag ngay def ba régler problème boobu première fois bi ngay def mooy da ngay dugg Play Store voilà léegi boo duggee Play Store nga dem tapé WhatsApp voilà tey suñu WhatsApp business bi lañ ko bëgg a def voilà ñu dem tapé WhatsApp business ñu xool wax ma ngi mettre à jour voilà léegi ñu ouvrir comme que mise à jour nag ba pare léegi dañuy def ouvrir voilà léegi ñu def WhatsApp Like Mobile voilà léegi bu ñu gisee waaw ami de Like Mobile voilà ñu ngi jégal léegi bu ñu gisee mon ami dama ko envoyé message mais message yi du nangoo dem bu ma ko defoon bonjour bonsoir salut ça va lépp message boo xam ne envoyé naa ko rek dinaa gis ne sama connexion may dàkk mais message du nangoo dem voilà tey nag problème bi laay wax laa leen wan nag ngay def ba régler ko ba message yi nga xam ne da nga koy envoyé mu bañ nga xam ne dina mën a continuer di dem voilà léegi première fois bi nga def mooy da ngay génn voilà léegi ñu génn voilà léegi ñu dem 3 points nekk à droite voilà léegi ñu dem paramètre voilà léegi paramètre bi tëjee ko ñu dem discussion voilà léegi discussion bi tëjee ko ñu dem suuf am na fi ñu bindal sauvegarder discussion voilà léegi sauvegarde discussion bu tëjee ko fii mooy fii la ñuy dugal léegi première fois bi may lancé mooy bu ngeen sauvegarder ngeen koy activer ak seen compte email loolu dina la permettre message yi nga xam ne jot nga ko am doo ko perdre ak bépp données boo xam ne amoon ko soo sab rek doo ko perdre voilà ma leen lancé ngeen def ko seen compte email voilà léegi dañuy cliquer fi ñu bindal sauvegarder voilà léegi comme que cliquer na sauvegarder ba pare léegi mën nañoo génn après ñu wan leen voilà léegi dañuy génn léegi ñu dem xool suñu WhatsApp business voilà léegi suñu WhatsApp business ma ngi nii léegi dañuy cliquer WhatsApp bi pour dem information de l'application voilà léegi mën nga ko jaar bi bu la neex tamit mën nga génn nga dem dugg paramètre voilà léegi boo duggee paramètre nga dem application voilà léegi WhatsApp business ma ngi nii voilà c'est la même chose boo duggee même yoon bi la léegi dañuy dem stockage voilà stockage bi tëjee ko léegi fii la ñuy dugal voilà léegi ñu gën woon voilà léegi dañuy dem stockage voilà léegi ñu dem effacer des données mën na leen effacer des fichiers effacer des données lépp c'est la même chose voilà léegi boo defee effacer des données automatiquement léegi lépp kaas bi nga xam dafa buloon day mujj mel ne voilà dafa zoom voilà léegi dañ dem autoriser voilà léegi ñu dem activer ñu dem autoriser yi yëpp voilà léegi bu ñu defee autoriser léegi ñu génnaat voilà léegi mën nañoo génnaat waaw léegi ñu dem suñu WhatsApp business automatiquement di leen gis ne suñu WhatsApp bi dafa désinstallé wu comme dafa désinstallé ñu ko war a tijjiwaat voilà léegi ñu dem dugal suñu numéro de téléphone pour tijjiwaat ko voilà léegi ñu def suñu numéro de téléphone léegi ñu def numéro de téléphone ñu def suivant ok voilà léegi ñu xaar code bi ñëw voilà comme si que dañuy tijjiwaat WhatsApp voilà léegi ñu xaar code bi ñëw j'espère que dinañ comprendre voilà léegi code bi bu ñëwee voilà léegi code bi comme si piste bi la nekk moo tax dañu koy détecter jël ñu koy dugal moo koy détecter boppam voilà léegi ñu xaar mu recharge voilà code bi bu dee téléphone bi nga xam ne si ngay tëjee WhatsApp si la nekk rek moom moo lay détecter le code bi voilà léegi buñ bës ignorer léegi dañ bës restaurer pour bañ a pertaat suñu message yi nga xam ne amoon nañ ko voilà ma leen di conseiller loolu ngeen koy bës restaurer ñu bës suivant voilà léegi gis nañ Like Mobile voilà ñu bës utiliser voilà léegi ñu xaar mu def installation mu ne veuillez patienter voilà léegi ñu xaar suñu WhatsApp installé wu daal di tijjee quoi voilà léegi restaurant boobu lan la jëriñ mooy dina la mën a permettre message yi nga xam ne jotoon nga ko am avant nga koy sauvegarder message yi doo si perdre benn te képp koo am envoyé woon na la message rek message boobu doo ko perdre te après di nga ko mën a lire voilà léegi ñu xaar mu tijjee ko mu installé wu après mu tijjee ko voilà léegi may installé wu voilà léegi ñu bës pas maintenant voilà léegi fii lan laa lay laaj mooy da ngay dugalaat sa compte email bi nga xam ne dugaloon nga ko ba ngay sauvegarder voilà léegi ñu dugg suñu compte email voilà ñu dem sélectionner
voilà ñu def sélectionner des fréquences ñu mën nañu ko def jamais bi voilà léegi bu ñu defee suñ email bi def voilà jamais léegi dañuy bës terminer voilà automatiquement léegi suñu WhatsApp tijjee ko war nag comme na meloon voilà bu ngeen gisee message yi nga xam ne amoon nañu ko moom mooy continuer di fa nekk ba tey voilà léegi ñu duggaat WhatsApp mon ami voilà léegi message yi dañuy laal message ba xam bu rechargé dina dem wala du dem voilà léegi automatiquement gis nañ message yi nga xam ne envoyé nañ ko muy bañ léegi yëpp dina commencé di dem voilà léegi mën nañu di continuer di envoyé message léegi mën nañu ko defaat bonjour wala bonsoir voilà léegi ñu def ko bonjour voilà léegi gis nañ mu def ni 2 fois la su wane message bi dem na bonsoir voilà léegi gis nañ ne message bi dem na voilà salut ça va lépp message boo xam ne envoyé nañ ko rek bu instant bi bu ñu envoyé vocal tamit di ngeen gis ne maam message bi dem na. voilà merci beaucoup sama gars yi léegi loolu ma doon vidéo bi ñu leen di joxaat rendez-vous di leen joxaat dig daje si beneen astuce ak si beneen vidéo ak Like Mobile voilà léegi bu leen fàtte di bës bouton abonné bi activer cloche de notification bi voilà jaa ngeen jëf.